ci li may njëkk a tontu mooy li Alaaji wax léegi parce que léegi bi mu waxee ci wàllu pari foot maanaam PMI bi dana état LONASE entreprise la day liggéeyam te yaakaar naa ni ñoom ñu jël seen xaalis ñaq ko liggéey ko ñoom ñu dem di jouer di carte seen xaalis ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp ñoom parce que yaa gis koo xamante ne war naa joxe dépense war a am lu mu bàyyi kër ga da koy bàyyi dem di ko jouer li nga xamante ne moo di pari foot wala PMI te bu ko jouer mën na perte mën na gagner comprends nga kon yaakaar naa ne loolu moom état moom du ci lenn si ñoom la ñun ñoo war a xoolaat suñuy doxalin da ngay gis benn waxuma jeune sax koo xamante ne paa la kilifa la moo war a jox exemple ñi nga xamante ne ñoo di jeunes yi du ko def ñoom ñooy jiite loolu kon yaakaar naa loolu état moom amu ci part de responsabilité ñun ñoo war a yaraat suñu bopp xoolaat suñuy doxalin waaw solo bi lu ma ci mën a wax tamit mooy yaakaar naa bu ñu nekkee ci 11 mois yi nekk di sol lu ñu neex ñi ngi ci robb yi ñi ngi ci jiin yi ñi ngi ci crop top yi lu nekk benn weer bi daal war nañ kaa mën a suturaal suñu bopp parce que weer bee ko laaj yow boo rusul ñi ngay romb sax nga rus yàlla mi la tiim rus sa bopp parce que yaakaar naa ni parce que am nañ nit ñoo xamante ne dañoo faible yow imaginel nga sol benn robb wala nga sol benn jean boo xamante ne dang goo xamante ne maara day taal yaa ngi romb góor goo xamante ne xam nga bët moom am na ñoo xamante ne seen bët mënuñu kaa téye waaw mën nga sàcc xool te mais yéen jigéen ñi da ngay gis ku solo léegi taxaw dem di sol loo xam da lay neex nga mu leer na ne dangaa woor nga war a sellal comme ni nga ko waxee 11 mois yëpp da ngay sol loo neex mais benn weer bi nga xam ne yàlla moom la digle pour ñu woor war nañ see def loo xam ne tamit ku ñu gis tamit di ñu si mën a naw je pense. dëgg la waaw soxna Kumba daanaka wax nga lépp te loolu moo am sax nag wax dëgg yàlla 11 mu neex di sol la neex benn weeru suñu borom bi ñu war ko cee jaamu. yaakaar naa ni loolu moom yomb naa muñ waaw léegi Alaaji je pense que ni dégg nga li Ami wax yow d'accord nga ak moom loolu je pense que voilà. waaw soxna Kumba dégg naa li Ami wax mais Ami day wax lu ko neex nii rek Ami day wax nii pour waxantu man pour man quoi ndax yaakaar naa ni weeru koor ñoom ay cër lañuy wax mais ci biir weeru koor 1 mois la dëgg la foofu war nañoo mën a def le tout. yëre olof yi ñu dencoon ci taatu valise yi ñu génne ko di ko sol quoi ndax xam naa ni yëre olof bu dul weeru koor xalaatuñ koo sol waaw dangal moo ngi ci taatu valise yi yëre olof yi mais nañ ko génne ci weeru koor di ko sol malgré jinax yi laal nañ ko froissé na mais nañ ko sol ndax bañ a yàqu ñun suñu koor ndax ñun bu ñu leen xalmetee rek suñu koor yàqu na am na lu ñuy yëg te loolu ñoom ñoo ñu ko causé bi ci tegu mooy gis nga ñoom même bu dul weeru koor dañoo war di sol lu baax même bu dul weeru koor. mais yow d'accord nga weeru koor bi ñoom ñu def dangal ba mbaa def body. waaw def col teg ci mais Kumba loolu l'islam sax nangu ko ndax tenue yi ñuy importer ñun moo ñu sonal tenue yi nga xam ne dañ koy sol sa cër yëpp di génn te jigéen xam nga ni yaramam lépp ay aro la loo xam ne tey ñun góor mën daf facilement mu yëngal ñu kon loolu ñoom dañ ko war di éviter te loolu dafa bëri ci société bi pour man tamit côté boobu parents yi am nañ ci part de responsabilité. bu baax ndax sa doom solu génn woowoo ko ne ko corriger ko ne ko baneen yoone bu ma gis nga sol lii bàyyi ko ci li ko neex ñoom lu leen neex la ñuy sol da nga gis koo xam ne man yëre yi sax nañ ko tuddee ay suufees mooy lan suufees ay mini man lépp daal léegi lu nekk la ñuy sol loolu dañ cee war a wax parents yi am nañ ci part de responsabilité bu baax a baax pour man. nga jox asuma aja waaw comme ni ngeen ko waxee rek moom booy sol lu bon ba weeru koor nag nga war a riggal nag génne mal fay def alaanaar dem Mauritanie waaw mais yéen loolu ngeen bëgg di xool xale yi jigéen yi di bëgg. non yéen kenn demul yéen rek kenn demul ngeen des. itam sama mbokku jigéen yi ñoom it seen taybaas si ñuy ñaw ay xóotal ak ay fant kanam fant ginnaaw loolu rafetut ci koor ndax góor ñi tam seen bët rek lañ yor ñoom it bu ñu rombee xale bu jigéen def ba mu baax dañuy xool loolu la rek. ñii li ñuy wax nii man mënul dugg sama nopp ndax ñoom nee nañ duñ sol yëre tubaab yëre olof la ñuy sol mais yëre olof yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy sol nii benn instant yëre olof yi ñuy sol boo xoolee en général ñoom façon modèle bu nekk la ñuy génne ay crop top ay benn loxo fente léegi fente devant fente derrière sax day am man loolu xamul ban xeetu ñaw loolu daanaka moo yëree ñoo yam ba tey moo yëree man jàpp naa ni ñoo yam ba tey quoi en tout cas dañoo war di sol lu jot muy koor mu dul koor dañoo war di sol lu jot ndax ñun ana suñu maam Jaara Tulaahi ana yaa maam Fatou Wele maam Kumba Ndooy ñooñu amatuñ leen société bi moonte ñooñu ay doomu aadama lañu woon kon ñun
mais xam nga lan mooy différence bi ñooñu dañoo toogoon ci charte mais ñii teguwuñ ci charte dañuy jalgati loi sax laa xam ñoom dañ koy jalgati saa su ne te nii tere woon nañ ko fi mais bàyyiwuñu ko benn yoon loolu war nañ cee waxaat ba tey encore une fois. mais est-ce que nekkul yéen yi xale jigéen ñi di sol yéen a koy solo parce que yéen à la fin kenn du xam li ngeen bëgg buñ solee jean ñu naan ne xool leen ko ci weeru koor bi muy sol jean bu solee taybaas boo xamante ne doo nii la wala fant ñu ne ko xool ko li sol ci weeru koor gi kon à la fin doo comprendre lan lay doon waaw yéen daal yéen a ngi noonu kenn du xam lu ngeen bëgg daal. waaw Oustaz loolu xam naa loolu am na loo si war a wax. waaw soxna Kumba man moom li soxna si wax moom du ma si d'accord ak moom ndax wax dëgg yàlla nit ki moom même fu fekkee ki ngay nekkal moom moo bëgg lii yow yaa war a xool li nga xam te ne nii moom la yàlla bëgg nga def ko waaw ndax yàlla moom dafa ni sama li ma tere man bu la ko jaam def loo tere yàlla la rek yow xawlal ni tere yàlla la fii da ngay gis ñoo xamante ne nii dañu naan man sama jëkkër bëggul kol wala bëggul nangam mais yow yaa ngi def li la sa jëkkër sant bàyyi li la yàlla tere waaw kon man moom côté boobu du ma si d'accord jigéen ñi même fekkee góor ñee ko bëgg yéen li leen yàlla sant ngeen war a nekk quoi. am na solo comme niñ ko déggee rek defe naa ne ku ko seetaan rek di nga si jëlee ay jàngale waxtaanu ko mais pour ñu def benn entre parenthèse bu ndaw rek ñu wax si Oustaz yaa ngi dégg xale yi ku ne di jaar fii naan dañuy tëjji saison loolu nag moom loo si xam. waaw soxna Kumba affaire tëj saison boobu moom léegi phénomène la bu nga xamante ni nii dañ ko jël boo xamante ni nii te lu doy waar la ndax ñu ni suba la weeru koor nga attan dem. seeti ki nga nekkal ngeen nekk si lu leen neex ngeen yeeyaay xëy na da nga koy namm affaire yooyu noonu wala ngeen ànd dem place affaire yooyu noonu yaa ma gën a xam ni ko gars yi di defee loolu moom lu ñaaw la te képp ku koy def ñu ngi lay ñaan nga bàyyi ko ndax tamit nekkul lu rafet waaw fekkoon na ngay dem seeti wala nga dem defi li nga xam te ni comme ay conférence ni ñun kat koor gi duñu am jot nañ conférence dernier jour avant koor gi yooyu sax à la rigueur mais dem géej wala nga dem seeti sa copain affaire yooyu moom ñu ngi koy moytuloo jeunes yëpp beneen bi tamit am na loo xam ne ñu ngi koy bàyyi loo xam tamit gars yi muy jour Korité bi nga xam te ne nii gars yi dañ koy jël woor ba sa koor jeex nga xam te ne nii yaa ngi fees dell ak yiw nga dem yàqat ko si benn jour noonu ñu koy bàyyi loo ndaw ñi xel bu baax a baax a baax suñu wooree ba pare ngir yàlla war a suuli xanaa ñu benn 15 jours sax boo xam ne dañuy toogaat yiw bi des suñu yaram mais jour bi ñu waree jour boobu la ñuy jëlaat yiw bi yëpp joxaat ko Iblis delluwaat à zéro. kon ñuy bàyyi loowaat ndaw ñi xel loolu bu baax a baax jour Korité ñu koy bàyyi xel bu baax. Kumba xam nga tëj saison dafa doon loo xamante ne mën na signifier plusieurs choses ak ça dépend ak ni ñuy tëjee parce que am na ñoo xamante ne mën nañu ànd entre copines wala entre copains dem plage yendu fa passer du temps wala soit guddi gi ngeen dem resto dem ñëwaat wala lieu yoo xamante ne lieu de divertissement la ngeen dem fa passer du temps parce que loolu moo gën tamit nga dem ba ci digg koor gi di def yenn yoo xamante ne di naan yaa ngi dem plage wala yow yaa ngi dem resto wala am na yenn lieu yoo xamante ne xëy na ñoom ñoo ko jëlee terme boobu rek mais tëj saison daal moom man daal garaawal ma ko parce que ça dépend ci ni nga koy tëjee parce que mooy li ma cité fii léegi rek ça dépend ci ni nga koy tëjee maanaam mën nga dem plage wala soit mën nga dem resto wala leneen ak leneen waaw bëri na façon daal ku nekk ak ni ngay doxalee. waaw Kumba soxna Kumba encore naa tëj sama saison waaye damay ñëw ci Ami rek ndax moom sànq ba tey dégg nga li muy wax moom day wax lu ko neex rek ndax Ami man gëm naa ni saison buñ koy tëj. topp sa nafsu bakkan rek la man loolu laa ko jàppee sa nafsu bakkan ngay topp ndax tamit gëwuma ni saison bu fi ubbi woon comme li nga wax léegi ban saison mu ubbi woon saison bu bon ndax fii saison bu fi tëj rek mooy c'est-à-dire pause la ñuy def 1 mois après ñu nekkaat ci lu leen neex kon c'est-à-dire ñoom ci lu bon loolu la ñuy tëj dem 1 mois ñu ni dañuy def nekk ci loo xam ne yoonu yàlla la te duñ ko defee sax ni mu war léegi 1 mois après ñu nekkaat ci lu bon kon loolu du saison dara pour man foofu mais xam nga Kumba dafa am loo xam ne lu bëri loo xam ne dafa oustaz yi sànq suñu oustaz maa ngi koy dégg muy wax naan xale yi jàng alxuraan lii mais man dafa am ko ñoo xam ne boo fa duggee sax weeru koor jàkka yi dañ koy tëj te jàkka yi pour man toute la journée imaam yi war nañoo mën di xutba xale yi demul fenn ñëw toog foofu bu ko defee duñu am temps lekki mbaxal fenn mais dañuy nekk ci koñ bi di circuler jàkka yi tëj léegi foofu xale yi ana naka la seen jaamu yàlla di jaaree yoon classe gi ci foofu lañ bokk rek noonu lay demee ay ami ay soxna asu ñoom ñëpp noonu lañ demee rek tëj saison def dañ koy def bientôt ñoom ñëpp a koy def gisuma ku ko dul def mais nag ñoo ngi tëj lu bon naan ci lu baax
un jour viendra dañ koy tijjiwaat. léegi joxal ak suma xool moom ni muy tëjee saison. tëj saison moom defe naa ni moom am jot la rek ndax wax dëgg fa yàlla man daal am na yoo xam ne mënuma koo sax comprendre lu tax ñu naan tëj saison tey jii gis naa xale yoo xam ne ña ngay dem sorti te buñ demee maara day taali bu neen neex la ñuy def tëj saison daal nañ ko bàyyi ndax baax. waa kay mbokku téléspectateur Al Amine TV ñu ngi leen di jaajëfal leen bu baax yéen ñi doon seetaan seen émission jotaayu ndaw ñi tey ñu dalaloon xale yi jóge ba jaxaay ñëw ñu waxtaan ak ñoom lépp lu nga xam ne koor gi defe naa ne jëlee ngeen si ay jàngat ku si mel ni Birama Mbaj moom lañ dendal ni di ko jaajëfal bu baax ami yow tamit jaajëfal nañ la bu baax Alaaji Njaay Asu Njaay yéen ñëpp di jaajëfal nañ leen xanaa di leen jox di daje rek ba beneen bis si beneen jotaayu ndaw si beneen koñ alhamdulilahi rabbil alamin